Assalamu alaikum, man la D Mike aka Rhyme Necessary. Yeah, assalamu alaikum, man la Extase aka Ahmed Sidi, man. Suñu système ñoo ngi ak vrai mag ak Memo Hits. Yeah, it's my man. What's up? Big up. damay gis ni bu ñu nekkoon beneen crew tamit xam nga mënuñu doon leneen lu dul made in Sunuwa. Yeah, sunu système quoi, voilà. Ouais, comme ni ko Taz waxee mënuñu nekk beneen crew bu ñu suñu système rek la ñu mën a doon parce que bu ñu naroon jéem a nekk beneen groupe duñ ko nekk parce que concept bi nekk ci groupe boobu noonu ñun duñ ko xam donc ñun suñu système rek la ñu mën a nekk donc bu ñu nekkoon beneen groupe suñu système rek la ñuy mën a nekk quoi. Taz c'est un gars boo xamante ne voilà bu desul lu dul job day job te day def li nga xamante ne moom moo ci war il est positif il est naturel et voilà moom du tricher quoi moom nu mu ko filee la koy waxee di lii baaxul dalaan la carrément di Mike lii baaxul ñu def leneen di lii moo baax ñu def loolu noonu quoi et voilà dañuy échanger yenn saa yi day am sax ay xuloo ma gis ne lii la mu gis ne du loolu et puis mais dañuy mujjee juboo ci benn kàddu parce que ba tey suñu système la quoi lu ñu bokk la te duñ ko never seddoo quoi. c'est un malade de job quoi moom voilà quoi daf ciy nekk non stop. xam nga man damay am fu may toll foo xamante ne sama xel day gis leneen damay bëgg a évadé wu nekk ci yeneen délire yoo xamante ne ni mooy loolu mais moom il est à fond quoi te dara du ko perturber te dara du mun a tax mu génn ci nu mu tudduti je sais pas réflexion bi muy nekk munoo ñëw distraire ko ci loolu noonu parce que il est à fond dans ce qu'il fait te daf ko gëm te man dama ko naw ci côté boobu noonu parce que dinañ tëju ay waxtu xam nga yow ngay gis ne que ni affaire bi léegi yee jeex na yomb na xaaral ma génn am leneen lu ma dox mu indi la beneen liggéey boo xamante ne tamit beneen time yeneen heure yeneen waxtu lay laaj xam nga yenn saa yi da ngay nekk ci liggéey ba stressé wu mais moom amul problème boobu quoi moom voilà quoi fa yàlla rek moo tax may wax no stress la. Lolo, ça a trouvé que c'était à nos débuts parce qu'on a débuté vers les fin des années 90, 99, 2000, voilà. 2001, nous avons un projet de compilation. On l'a fait Hip Hop Paris Dakar avec Meta Crazy Volume 1, Nigga Jaff, Mingini Talk, Guble, Aynyom LD, Aynyom Njaya, Hamga, Bataillon, Numuturuti, Damay Fate, Makanji. Voilà, Makanji, voilà quoi. yooyu la woon mais moment boobu noonu ñun fekkoon na ni ñi ngi soog a door amaguñu woon benn expérience bi te am na lu bëri loo xamante ne hip hop englobé na ko voilà tollu guñu woon pour pare pour dund loolu noonu parce que génn bu prématuré la ñuy bañ yàlla nañ ci yàlla musal quoi xam nga sunu système benn crew la boo xamante ne tout au début y avait Mr Thier Rhythm Maker Roots ba tey mi ngi ci xam nga yaa Momo Emo xam nga job bi moo ko teree xam nga voilà quoi mais on comprend mais fi mu toll nii man ak di cungulung ñoo fi nekk ñun ñooy teewal ñun ñooy deewal ñun ñooy représenter sunu bi te expérience biñ ci gagné ak temps biñ ci def man gëm naa ni que nii tamit il le fallait quoi pour ñu munoon toll fi ñu toll nii tey am niveau bi ñu am nii tey def li ñu war a mun a def nii tey non munul woon yomb hip hop am na fi doole amu fi doole parce que politique yi ñooñu xam nga ñooñu boolewul ci seen ay programme ci seen yooyu mais ñun xaaruñu leen ci loolu xam nga on fait ce qu'on a à faire jaar dund ko comme underground yëpp niñ koy dundee fii Sénégal muy Rebeuss muy Médina muy Fass muy Thiès muy fu mu munti doon whatever. Jaayeen jëf bon man li may wax waa sunu système donc bëriwul déjà li may njëkk def mooy dama leen di encourager parce que déjà yombul nga nekk ci dara di ci yëngatu pendant des années et des années et des années am ñu ñëw ñoo xam ne dañ la ci fekk génnee album am na ñoo xamante ne bi ngay dugg ci rap xalaatuñu woon rap tey ñu ngi toll ci ay 2 albums en fait
loolu du question que ne ñooñu ñoo leen dàq rap wala ñoo leen gën a mën lu ñuy def non sens dafa am ak mën ñoom li ñuy def gëm nañ ko mën nañ ko te boo dégloo seeni texte ils sont engagés ci li ñuy wax ak ci li ñuy def donc man li ma leen gën a nawee mooy respect mi nga xamante ne am nañ ko je dis pas sax envers man ak ñoom mais am nañ ko ak képp ki nga xamante ne que ne buñ la gisee xam ne MC nga cër bi dañ la koy jox ba mu mat sëkk donc pour man loolu rek c'est arme la te comme on dit li ñu naan xëcc bu daggul dikk tôt ou tard ñi ngi togg rek mais mbana bi yàgg dañ koy yàq nit ñi lekk ko donc muy texte yi nga xamante ne yu engagé la yoo xam ne ñu ngi koy def da ngay déglu seen son xam ne que ni ñii même bu dee yàgg nañ ci ñi ngi liggéey parce que nit mën na cee yàgg te du ci def dara parce que génnee album yomb na quoi turu génnee album yomb na jël clip balancer ko ci télé bi yomb na mais jëndal sa CD nit ñi génnee sa CD nit ñi jënd ko looloo jafe waaye parce que tey ñaata nit lañ fi gis ñaata groupe lañ fi gis ñu génnee seen album bu dee dañuy waxante dëgg jaayuñu 500 CD yu mat bëri na fi ñu wax ko ñàkk ko wax looloo fi am donc pour man jarul yàkkamti jot na nag mais lépp li nga xamante ne yàlla tudd na ko bu waree nekk suba day nekk suba. waaw mais nag comme li may wax fi ñu teg seen tànk ñu bañ ko teggi continuer ci job bi texte yi nga xamante ne ñu ngi koy def muy texte yu engagé donc loolu rek c'est quelque chose donc am na loo xamante ne mën naa ko wax ci ñoom parce que ku ci nekk mën naa wax que ne du ma sax du ñu ay gaayen wala ay nangam sangam on est des frères parce que nit même boo dëkkee ak moom bokk leen ndey ak baay mu nekk beneen xeet nga nekk beneen xeet boo leen defee 10 ans rek ay mbokk ngeen waxatuma la koo xam ne def nga ak ñoom ay plus de 15 ans 20 ans waaye parce que man mii di wax ak yow yàgg naa ak ñoom man bi ma commencé rap maa ngi ci 1993 94 laa commencé rap donc même bu dee dañ ma ci fekk si du question que ne dañ ma ñëw fekk si parce que man maa leen dàq rap non booy am nañ style yoo xamante ne ak loo xamante ne suñ ko indee boo leen dégloo dëgg bu dee melomaan nga boo ko dégloo da ngay nangu parce que da ngay xam ne ñii li ñuy def rap la du faux donc du coup li ma leen di wax tamit encore une fois mooy que ne bu ñu bañ a xaadi xam ne tôt ou tard yàlla bu la fenkalee bu la sa jant naray fenk yàlla da koy tudd day fenk kenn mënu ci dara wala amoon lu may wax. New-Yorkais yi moom lu ñuy def moom kenn du ko werante mais man xam nga yàlla dafa def rek daf ma boole ci West Coast niggas yi quoi man Pac Ice Cube xam nga Ice-T Game xam nga côté hip hop américain quoi franchement parler man banlieusard laa ci quoi peut-être sama waa ji moom xam naa ni moom mooy loolu. comme li Taz wax rek mais man je te dirais les deux hein parce que voilà Biggie dafa am flow boo xamante ne kenn bañu ko Tupac day bind. donc ñaari ci hip hop ñaari ñooy ànd quoi yow da ngay mën a bind mën a flow mën a technique donc yëpp ngay boole dajale pour mën a dem quoi parce que hip hop mooy loo xamante ne voilà il faut que nga am flow rhymes technique pour nga mën a dem en tant que MC man bëgguma ñu naan MC bi dafa mën bind mais mënul rap wala ñu naan MC bi dafa mën rap mais mënul bind je préfère avoir maanaam comme li nga wax mooy maanaam am plume bu Tupac. Est-ce que tu vois am tamit ak skills Biggie am flow Biggie est-ce que tu vois juste pour confirmer maanaam li nga xamante ne moom la MC un bon MC li nga xamante ne moom lay soxla mooy dafa maanaam dafa war a mën a am benn plume bu nice am flow bu nice am technique bu nice am tamit image bu nice. man dinaa jël Rapadio def leen référence parce que lu ñuy bind c'est positif et c'est nice te day reste actualité quoi si c'est côté originalité je dirais daara ji parce que voilà ñoom dañuy représenter loo xamante loolu noonu day refléter waat suñu société et c'est à comprendre fi ma waxee bu nekkee côté bind boo xamante ne bind bu taaru la je dirais Almami 23-3 ma koy bigge ba waale suñu doomu ndey la suñu niggas la maa ngi koy shout out ak waa 23-3 crew et c'est à comprendre ak samay niggas comme waa Killer Squad. que nañu jàngi parce que mauvais choix la quoi ñun si c'était à refaire mooy loolu dañ koy defaat
parce que rëccuwuñu ci lenn never. est-ce que comprendre nga am nañ ci xam-xam boo xamante ne tey alhamdulilah bien vrai que kenn xamuñu mais nit ñi ngi sàkku pour xam suñu xalaat nit ñi sollicité ci ay détails yoo xamante ne maanaam xam nga voilà quoi bëri woon na ñeneen ñu gënoon placé pour loolu noonu mais ñu ngi koy sante yàlla. mais li may wax booy mooy nañu jàngi bu kenn bàyyi school ndax hip hop wala bu kenn bàyyi sa métier sa liggéey ndax hip hop ñaar yëpp day demandoo parce que da ngay am ay chartes yoo xamante ne c'est dans la rue gars yi tu es MC mais chez toi tu es frère tu es cousin tu es oncle tu es responsable mon frère dafa am lu la war est-ce que te benn ci ñaar yooyu noonu warul mun a gàllankoor moromam. bul bàyyi dara parce que hip hop nga gëm warul a tere nga dem di xëy di gontu. est-ce que yaa ngi comprendre di am ci benn affaire boo jàpp parce que en retour loolu noonu da lay mën a dimbali ci sa hip hop bi nga xam te ne moom nga nekk di def. yee boo nga ne man siwuma waaye xam nga ne hip hop man gane siwuma parce que punchline boobu noonu dafa am lenn loo xamante ne day reflété waat ci image suñu système parce que ñun duñu yàgg ci game bi siwuñu kenn xamuñu waaye du gan lañ ci doon quoi. ñun yàgg nañ ci du tey démb la balaa tey di yoog a yegg si gars yi nga xam te ne ñoom ñooy melomaan ñii nga xam te ne ñoom ñooy suivre hip hop ñoom recognize nañ xam nañ ban kuru man moom mooy suñu système parce que du tey lañ ci nekk donc bu yeboo nga ne man siwuma waaye xam nga ne hip hop man nga ne siwuma man that's for real. balaa masi bi di tas maa ngi bëggee sama gars yi ñi fi toogoon ñëpp ñi fi nekk yëpp man la Extase made in sunu aka Ahmed Sidi yaa ma gën a xam ñi ngi woon ak Mamo It's sur vrai mag you know the man. It's a D Mike aka Rhyme Necessary yeah ñu ngi woon ak Mamo It's ak vrai mag for real yap. yaa ma gën a xam. Yes.